nga xamne lebot ci gannaawam upp na juroom ñet fukki daayira wala jégené témir daayira té daayira bu ci na lek lek mu mat ba ñaar témir nit kon kogu li bot ci gannaawam reyna lool ki ñi bëgg jox kaddu demet demet diñu guddal dañ koy jox ndax kilifi ñoko wolu won njabot gi ñoo gën koy wolu jigal ko ci lepp nak kokay kan Abdourahmane Touré mi nga xamne mo dekk ci dekk bi fa tabarakallah di defal rek te yaqut amé jikoy pousa kon mom lañuy ñëk jox kaddu mu ubbi dalal gan ñi ne yu mbolo mi wax sabab bi jiar bi su ko defé bu neppé ci kaddu yoyu ñi dogo jox alhaji mamour touré ñi gën ko min ci alhaji mamour say bayugo fele ba sere kunda nga xamne ak mune ñun la ak mom ci bar bi kon lolu yalla na way di continuer bañ am témir ñu féké ko and ak wër ak tal ak féké bi jahi rasulullah sallallahu alaihi wasallam mo tok ni tabarakallah jakarle ak yeen mu wax ci turu jere kunda ak wa balangar gi yep nak suñu neppé ci mom dañuy jox Alhaji papa Alhaji Abdourahmane Cissé ñi gën ko min ci Alhaji papa bu ci sa kamar mu ngi ni tok fa tabarakallah baye falu Cheikh Hadji Omar ndaw mu wax ci turu ndori mam Abdourahmane yi nga xamne gannaaw yalla bis bi doro ji ñoma mom lañu jox kaddu ci njidal turu ndoy mam Alhaji papa ñi gën Alhaji papa Cissé ci sa kamar bu poa mu wacce turu ndor yeb ci kaddu yi nga xamne bis bi doro ji ñam turu ndoy la bu noppé ci kogu di ni ñi jox baye Abdourahmane Touré bu kër ciorna momit comme ni mako waxé mu ngi ni tok mo wax ci turu wa kër ciorna yi ak ci turu wa xarfaka yépp nak indi seen kaddu indi seen tabarakallah jeune ziar ci bis bi ak ci mbokk gi suñu noppé ci ñooñu ñi yëkëti kaddu gi nak jox ko ki nga xamne mo yor kaddu khalifa bi ki nga xamne moy ki nga xamne mo ne ci bop wa tabarakallah njabot gi bop talibi xoyef lol ci la bir ga ci jamm ju beuri ja ci xam maslaha ga ci bëgg njabot ga demet kokoy kan imam cheikh mahamadou bashir mu ngi ni tok mo yor kaddu khalifa bi inshallah mam lañu jox su ko defé nak ñu doxé dok ñu ñaan delu ci yitté yi xamné kenn kené xamone nga ci kaddu waye bu ñu wax rek yu balé ñu ci def sharif ñu ngi lay ziar bu baaxa baax di ziarit wa kat mohammed ablay ndjay bu kémor tabarakallah ñu ngi ni tok alhaji bashir présenter na leen inshallah ñu ngi bokk ñon ci gidaal bi kon ñu dox kaddu gi ñabotu alhaji usman mentefal bu palen ngayen nga xamné cën mëntu tuddu fi geew bo xamne ci yenenbi la jëm wala ci yalla la jëm wala ci diina la jëm ta tuddo ko faaw dana fa ne wala njabotam ne wala xalam ne fi njabotam yeb ñew nañ mamadou muntaha mu ngi ni mohammed fall mu ngi ni ak subhanakallah soxna yi ngi ci kër gi ñam la yebal ñu tew ci jota bi kon ñu ngi leen di ndokal seen wayjur bu baaxa baaxa baax kon seigne abdourahmane ñu jox la kaddu gi inshallah gannaaw bu ñu sante yalla julli ci yonnata sallallahu alaihi wasallam ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siara ñu ngi leen di balu haqta di leen baal ñaanit yalla mu boole ñu baal di sante yalla bu baax di dalal gan ñi am mbekté am kontaan lool ci bis bi nuñ ko seeno woon rek am nañ lu ko ëpp kon ñu ngi siar sunu bay Ousmane Touré mi khalifa mam Abdourahmane do siaré ay magam yépp nak bay babu bay mbay mi khalifa mam Diank bay Moussa bay Ablay bay Paté ak seni rak yépp akit sunu bajjan yi nga xamné ay magam lañ ñi fi téw ak ñi fi yonne nuy ñepp siara len jaaral nak siar bi ci bay Ousmane de siray siara itam
ki nga xamne tay turundo mam abdurrahmani moy ki len jité moy bay abdurrahman touré al imam bu keur tierno yalla fi yagata am jamm e bay abdou suñu xol sedna comme niko imam da waxé bo waccé ci dëkk bi sa dëkk ngok sa jakango luñ fay wax ya koy wax luñ fay jité ya koy jité lolé yalla mo la ko jox ci sa xam ci sa njub ci sa hoyof ci sa bëgg mbokk li yépp yalla ak yaw la ya fi ñëk du yonne ya fi ñëk ñew ya ñëk jël mbolo indi len ci bis bi kon bay abdou jeri jeuf yalla sa fan gëna gudd sa jamm yag sa wër yag ci daraja ay rasulullah e suñu xol sedna ak ñinga andal ñep say dom say xarit say soppe say andando kula fekk rew ma nga ne ndarame escala lako wër ak wak nguna dañ xamne kalifa ga rawte na bo ñewé fi nak nga xamne ya ko mom touré jabo yalla nga fi yag ta am jam suñu xol dafa sedd nay na ñep ñinga andal goor ak jigen nuy hitam e sotub rasulullah do sum rak sidi momer ay dara waxna ko ci bir ci beccëk bi murtani la joge barki demb guddile ak ci dakar ñew fekke ci bis bi hitel ko lol mu ñor ko lol kon serif ñu lay nuyu ñu lay dalal dala wax bismillah mbir mi sam bir la way hen bi nga henu nak yalla ko yalla hoyefal ci dara jay rasulullah nuy itam sunu mak alhaji mahmoud say joge balangar sere kunda ak ñi joge balangar ñep mu jitelen ñew fi comme diko bay abdourahmane defé and ak tiranga ju am solo ñew jébalé ko ci bis bi wonane bis bi suñu bis la bima ko ko waxé rek groupe biñ bok lako commencé tassari xibaari bu baak légui jégué na wër kon alhaji mahmoud ñu ngi lay wax né sant nañ geureum nañ nga neul ñu khalifa ba muy alhaji mahmoud kumba momit yalla yalla may ko wër yalla ci yag ta am jamm di wax na dal suñu xol sedna ci ñi joge sere kunda ak balngar ak gambeek lako wër ba pass ngayen ñepp gis nañ leen jeerigen jeuf fa tabarakallahu nuyu itam suñu turundo abdourahmane touré baye ko ci keur tierno ci keur señ serigne jelle mu ne ku bax ci bis bi lol bima ne 4h moye be 4h moye 15 la dik taxaw man na ma tardé nga ci la na demal hoté alhadji basir nako waxal ñom mustapha ak dramé ñu dem ñu dor ñoñu bobu lañu genn mu taxaw ñu lol kon abdourahmane contane nañ lol jeri jeuf nuyul ñu wa señ ci serigne xamna taxaway bi rafetna ak mi nga ñëwé lepp amna solo e di gëreem itam comme niko alhadji basir waxé suñu bokk yi nga xamna njabotu bay ablay ndjay lañ khalifa bi ne ni di mohamed adi ndjay and ak rakam e mohamed mansour ak mohamed jamal ak mohamed habib ci beccëk lañ fi ñëw ba légui bokk ak ñun bis bi ñu ngi leen nuyu bax da leen siara ak wa kay mori fi tew yépp wax deug yalla li le gat la nit man ci mbokuma ñun suñu bis bi dañ ko fonk lool kuñu ko fonkal rek dañ la xolaat ndax suñu mam lu nit da liggey rek liggey nako ci l'islam kon jeerigen jeuf seen taxawa yalla na gëna deugar seen fan yalla na guddu yalla na ngeen do mak nuyu ñu fi tew ñepp sotu siraju man ndaw mu ngi fi soxna ab sotu ndaw di doomu cheikh mohamoudou taha ndaw mom siraju man ndaw fa tabarakallah soxna ab suñu lay wax bismillah di am bekte lol ci sa tew ci bis bi wa ndiaw bambali ñepp ñew nañ comme nima ko waxe won rek ci beccëk medina sabax e wa ndargeni imam ali qadim mu ngi fi and ak e mbolo mu am solo wax deug yalla di wax na dal sant nañ wa sar dembel cheikh amadou amin ñew na and ak njabot and ak bay ousenu wax deug yalla nam ko don defé rek lako defé tok ci peggi ya bam ñewé sax ñepp gis nañ ko fele la bëggono tok mako indi lim xawa jégé ci ni mu jégé ci ko waye momit nbi yalla nako yof yalla fi yag ta am jam ci dara jay rasulullah njabotu alhaji usman fall ñu ngi leen de nuyu
cheikh mohammed cheikh mohammed muntaha kontan nañ lol sen bay dama koy wax leg leg biñu and ak mom mbir mi yombut dox na ñew duguna saret pan tawtena ba yalla dogal leg mu am auto 86 ba legi mo ta tardé gam ko jankou mo koy jiti kon nak fen teway bi rafetlu nañ ko bima alhadji basir na ma neena dana ñewit non nak bu yonne yi doyna ndax bu yonne ñim yonni moy ñom kon jeerigen jeuf way neexna lol kuko deg da nga yakane menté tok kon jeerigen jeuf yal ngeen dom ak suñu mbokk abdou salam tio ci jagle doomo ma ngi fi di coordinateur suñu rew mom lepp mo koy coordonner buñ na ma dem daru salam auto yek li ci aju buñ fa amé bagage mo koy jëli muy alhadji babu tioy alhadji jeerigen wax deug yalla kontan nañ ci yow lal wax deug yalla di gëreum ñepp ñi dëkk ci sa kaymor ndiba kaymor ci sa tugulor kër janko ci bopom ndiba olof ndiba peul ñepp sant nañ leen ak kep ku fi tew rew mi yep ñew nañ wa pasi ngeeni wax deug yalla kuñ tuddu dal nga xamne yaang ci xol bi dëkk bi yep genn ni de la ko bëgge woon dembu biñu jangal be alhadji katim kamil la leen ne liñ bëgg nak moy bu suba ñepp nañ genn fa tabarakallah place bi feerna suñ xol sedna ni lañ ko bëgge woon geureum nañ leen sant nañ leen abdourahman kulumodu alhadji abdou momin ñew na and ak njabotam ñepp la indi daw dafa am num ñewé won way reet mom la gëna rafet kon alhadji abdou jeerigen wa keur mbil mi ñomit ñew nañ rew mi dal pour nit jogé na fa xayna monu tuddu ñepp fa tabarakallah wa paraf suñu dëkk ba oustad babakar mbay ñew na demb wax deug yalla di wax na dal geureum nañ leen wa ñoobeen keur gay chinois bu mag bi muy babakar touré ñew na and ak ay rakam yépp fa tabarakallah téwal suñu badjan téwal seen bop fa tabarakallah babakar kontan nañ ci yow lol bet nañ wa sonkorongi fa tabarakallah ñepp ñew nañ di wax na dal bis bangok abdourahman liñ ci wara wax xeyna alhadji papa dana ko wax waye man lima ci wax rek moy ne bis bi ñun denc luñ ko dara wa makka handale yi suñu badjan aminta ñewna and ak njabotam yeb babakar musa suma turando abdourahman ñep ñew nañ fa tabarakallah waw fa tabarakallah wa majeni mohammed ay dara ci fara feñe suñu soppe ba suñu xarit ba nga xamne gamu du ko defé fenn ru keur jank hebal na soxnam mu joge mbajen hand ak sidi mohammed ñew tew ci bis bi fa tabarakallah geureum nañ leen kuñ tuddu nga xamne xol bi tuddu na la inshallah bu mu imam ñewé dana wéele li ci def waye dal yéene nañ tuddu ñepp dramé contane nañ way yi amna solo rasulullah mom tag ko yokku rek tag rasulullah nit ñi dañ lay gëna bëgg kuy tag rasulullah soxla bo amu faju kuy tag rasulullah dara du la te kuy tag rasulullah da ngay wër do wëna di kon jeerigen dramé yow ak sise mi nga andal ak sa mom mustafa suñ xol bi sedna geureum nañ tabarakallah ki ñuy defal jangi tay talib sirajul malik la woon li jaafé mi joxe yépp ci suñu mbam abdou salam la joggé abdou salam li jëlé ko ci khalifa mamadou malik khalifa bu ñak muy seydou abou bakkar kon nak bu ngeen yëkëté xëssëde yi dana am lu muy fatalil dana sétu suñ xol yi kon jeerigen jëf amna solo lol wax deug yalla yeena ngi dundal xol yi ci rasulullah ndax ku koy tag mom ko koy deglu ku ci joxe xaliss yokku rek kon jeerigen jëf waw sant yusufa cham set ñewna ak ñim andal ñep tew nañ fa tabarakallah binduñ motax lepp duñ ko mëna tudd waye dal gëreem na ñep sant na ñep gis na ñep kontan nañ suñ bisu mam bi dal suñ bisu turundo bi liñ ci soxla moy bas bo xamne bo tollo fi kol 30 mètres te inshallah fa la jëm ndax lepp lu sax yalla da liggey mom liggey nako ci njabot gi ci jami yalla yi ci tundu wi ci bokk gi ci l'islam bi kon ñu ngi gëreum ñëpp de siaré ñëpp di kontan lol ci abdourahman yi li leen war yëpp def ngeen li leen war yëpp lepp tek nañ ci suñu bëtt bay abdourahman jeerigen ñi nga jité day inshallah takkayu nañ te ci kanam rek lañ jëm xamuñ tanki gannaaw tanki kanam lañ am inshallah danañ dem ba ñëpp dégg ñu ba ñëpp xam ki ñu tuddé moy kan
waxon na ñu ne len moytu len ma sama turondo yi moytu len sama turondo yi amna ci ñoo xamne ah man de bokuma ci way na na len bo len xole kanam ak gannaaw ndey jor ak chamoy kilifu lañ kon nak lolu yalla jëm kanam yalla buñu ciat jitu ci dara jaay rasulullah barke fi la joom andaw wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñepp di wax ne li mom dañ ci contane parce que mbolo moy dole te li dafa neex sam bokk xew xewle nga ñew fekkeliko lolu lu neex la lolu nak mo ngi dal ñun ñi suñu mbokk len suñu lepp len xewli dafa melni ñaari keer la balangar ak keer jango soxna murama la ak dramane murama dramane murama mo nek keer jango soxna murama mo nek balangar kon ben keer gi la ben haskan bi la ñun ñepp ben len motax ñu jëyé ko be serekunda di ñew di ko fekke di ñaan tamit nak at bu nek ñu bëgg nañu ñew ak lu gëna rafet wala lu gëna bari ci ñu lay ñëwé di ko sakku ci mbolami wax ju de bari waxon nako fele danaka deratu wax parce que kelife yi wax neen wax yo xamne dal te ci cadre du yomb fu nek ni waaw ñima andal suma rek ali inja mu ngi ni jey ko balangar ak katim musuma badjan xoja mom itam balangar la jey ko ñu bari jey ko neen fa dal ma ngi andal suma rek ablay mam ak abdourahman touré ak suma dom mustapha touré ñam ñep tam jey ko neen serekunda ñew so di gërem ñep dal sant ñep limu bëgg wax bari na way dama ñew tardé nit ñi di ñaan yalla yan nañ ko fekke diwen ñu fekke ko diwen yu bari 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 di ñaan yan na lepp luñ fi ñaan yan ko yalla nangu yool bi yan ko yalla jotali seen waram bi jaay khairul alamina baraka alquran baraka allahumma salli ala sayyidina wa sallam jere way bu rafet bu ngeen tew fi di jotaay bi mi ngi melni mo leen ko defal mo nga melni mom ñen defal jotaay bi tay nek turu ndoow wi nek lan turu ndoom wi ak itam mo deggal na wax ak itam mu daan tok ci ronam daan degg li imam abdourahman daan wax suma ko ne ma man de ñu duma bax su ñewé dal tok fiélo ko nako mam xam na ñuy wax ne man duma bax de numa do tur do bon mam nako man suma torondo kuñ ma tuddé rek du mëna bon mamam lolu la karan ton mané ko ha mo ne ko kon kay suma yewé tepp dem luma neex rek dem defiko mo na dédét lool nak bokku ci mom kon dama xolam dama sedd melni ni mom lañ ko defal te suma ñay gi xamne mom ñofi nek ay nijaayam yi nga xamne ñoy nek ci dëkk bi seen taxaway rafet bu baax ne seen taxaway rafet na bo lool bu baaxa baaxa baax ci jowot gi ci njabot gi talibay ak talibay ak dekandoy ak ci xaridi waxtu wone ñu ngi defar njabot gi nek ci la baax rek te bu lol passé te bu lol passé way ñi fi nek di suma nijaay ñi fi nek di ay nijaayam kenn ku jël kaddu ah wallahi melni ni morom ko rek mo jël kaddu lol le way way neex na ta seen doxol di way seen doomi non seen njabot yit non lol neex na way lol neex na da way turndoy nak turandoy nak bisbi bisbi dafa wara wacc ñepp dafa wara wacc ci ñepp ñam turandoy nak ñi gaddu ko ah dara mitte du dara me du dara ci mom mën nañ koy gaddu ta mo wax lool ne li tax rek mo wax lool ba mi sa turando bo amé sa turando mu xassal la mu xassal la nakuma nak mo tuddé nakuñ ma tuddé dara man dara dara man dara dana bax nga man dara way fay da ngay gatcho dara ci bisam nak yow itam kon mu ne ñam turando yi nan ñen wuccé bis bi ñu gaddo ko lore la wax lo rek la wax ndax seen mam mo leen ko ñaanalon te leer na ñepp te leer na ñepp nak xol leen turando yi rek ak kenn ko na fuñ ne bo fe nga na fenna waaw lim wax su wuté rek ñen nako wuté na kenn duko gis kenn duko gis ñepp mën nañ dara ñepp mën nañ dara ben nga ni mo suñ mam né seen mam da sel leen dara ñoko desel de né ñam ñoko desel kon ñu war nañu gor gor lu lol lol ma de xamna ko bu baax mom de xamone nako bu baax bu lol passé né lol ci passé way keur jango gi xam nga limu ñu jëwé xam ngeen liñ ñen di jëwé mu ne mom lu ko ni ngi di jëwé mom ndawal ñaari dëkk la ndawal ñaari réew la
lol lan la ko nit ñi di jëwé ci mbéddi ma waxé lol né su waxé lol nak mune ah li dé sama turu ndol la ko niru man luma don mom lim don fum tollu da koy joru ci kaw du la xatu du nebeutu dako yuxu rek waxé ala yow ndaw non waxé radio mo ndaw non sa daral bu may nek daral ga moy faral di liggéey bu taxawé ci dig daral ga li wax rek ma borom daru limay wax rek barki borom daru lool nak moy fulak fayda lool la nak nit ki lim gem neja lool fulal ak fayda lool nak niru ko kenn lool nak niru ko kenn sun serign len ko niru sun serign len ko niru ak sun turondo dem deggu ci deggu ga ci ñeme ga ci ñeme ga ci njambar ga lool moy nit lool la moy nit lim ngeup nit lim ngeup te mar ko ba lim ngeup nit lim ngeup war ko ba suma ko lan sedna guuy ne yek len ko lan sedna guuy duma lim ne du lim de way su limi dal du matal ne ku xarwam guddul du meuna lim dama du wax xam xam tarawam guddul ah guddul nakay te mo ma wax te man ta wax ci mbolo ha way abdourahman nak way abdourahman nak leg leg mu jox ko kaddu mu abdourahman touré way nak lolu baxna baxna de way day tax ñewat gi ñemi turondo yi dal lima bëgg lim bëgg moy bis bi ñu def ñu fayé ko ci mam bam dess te moy lol ñu gaccio ko te ñaanal na leen te ñaan nga xamna te ñaan gi ñom yek niñ na xamna dara manki wul dara manki wul kon nit ñepp nañ sant yalla wax alhamdu rabbil alamin lol ñu ñu xam lol la ñom rek ko am jeri jeri turondo yi bari nañ de way way turondo yi dara man way mam abdourahman ñom dal ñi ne ñom lol ñom kor nak won nañ koy décorel di sonni ci bisam di sonni ci bisam di sonni ci bisam né lol su passé contant rek la def né contant rak la def ci bis bi way abdourahman lam la waxon rek amul tanki ginnaw né mom amul tanki ginnaw de tanki kenam la am way nak mu ci ngam way nak mu ngi ci kanam inshallah waye daw dana ñam tuti tante bi nga xamni mom lañ fi defoon ci tante bi nga xamni ñu koy liggey defal ko rasulullah ta paregut sallallahu alaihi wasallam do bëgg ñu bay xel dafa bëgg ñun ñepp ñu bokkat baat ko xel gerte gi ñorna dugub yi ñorna mbokk mi ñorna ak mbaytefi lepp ci way am lepp lu way am ñu bokk ci gorgolu fexé mu mat xamni ñoko tambali won war nañu fexé mu mat inshallah def nako ci benn audio jox ko babu sambu babu sambu pour partager ko ci groupe bi amna lu mu wax xamna lu mu wax ci audio ba imam mi nga xamne mo ñaanal ni nga wax alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam di bëgg mbolo mi yëpp ñu and wax alhamdulillah rabbil alamin kaddu gi muy kaddu serigne abdourahman touré ka ciorno bi doom ci ma alaji fode ma alaji fode nek doom ci mam amad antia bok ak mam jankou antia mi ndey ak baye mu bëgg yëkëti kaddum du nuyu mbolo mi ñëpp waye ak bin mbolo mi neena mu ngi sant yalla bu baax julli ci yonenti bi di gëram ay way juroom di gëram ay bokam ñak di nuyu way dekk bi ak ñi nga xamne ñoo ñoo fekkeli su ko la mom japp na siare bi mom lañ ko defal japp ne ne moko mom Serigne Abdourahman yow sa turondo mu lay nuyu di le siar da koy jaarale ci yow na waxon nañu fi ne digete kay jakko ak ciarno ganna bu magni laqo danaka sen loxo len ko tengen gindeleko lol def defu yalla lol du def defu doomu adama waye ñu ngi jël siar bi nak diko jaarale ci usienu mi nek rakam di khalifa mam draman mi nga xamne te mo nga defal siare bi diko ñala yag fi lol ak wer ak trang ak sutu ak faju aajo momo kep ku mbok ak bijbi imam ñu lay nuyu dile siar di siar mbole wa kat jank yep di siar yi mbole nga ñi fi tew ñi be ko gambi ñi be ko balangar ñep de ben ndax gal neeku fi ñep ay dekk lañu suñu bokk keñ mori ñu bi nañu legi abdourahman neena mu leen di ndokel ci bisbi ndax bo amé bis ñu ñew tew ko ñom bis ba ñoko mom ñoko jappalé ko ñont ñu di ndokel na ay kilifa liñu né mu nga and ak njabotam nak njabot gi
mu nga ande jar batam bu mag muy serigne babacar touré di borom xam xam bu mag mu nga and ay doomi magam njabotu alaaji ndari touré ñu ngi fi njabotu bay njanku ñu ngi fi njabotu alaaji keba njama ñu ngi fi njabotu mbay mamoud mi nga xane moy bay keba sey mu ngi fi neene hit ba mu wax dara mu yegal amna ñaan ñum daan and ak ren na gisul len waye ngant mo len dam muy ko melni serigne keba sey touré di sen mag bokay yon baye di domam ngant moko tey motax ñewul ak suñu serigne bu baax ba di sen jarbat muy mohamed hafiz touré ah momin ngant moko dafa amone yene ñew waxna ko nijaayam nak ma abdul nako man de bëggona ñaw ngant dam nama kon ñu len nangu sen ngant de lay ñaanal ngant la yalla yalla dok muy jamm ak xewle tranga sutura wax deug yalla abdourahman neena kon tan na ci bis bi ndax mom bis bu ñewé yok ta xamna ci dara atam bañ fi ndek ñew andi auto yeen ñu yobu fessa mag ñu siaré ji len ñi ñew ngeen nako jakk jango gitel bam ñibé ka ciorno imam bo hoko nako jakk jango jëlal kon dafa melni fi len ko falé imam nit lam am dakoy wax sagoko ndax dafa ñew fi ngeen andal ñu sege ñu wër ko ngeen wañu place mag ñu ñaan fa ñi ñew ngeen yëkëti jakk ji nako jitel bam ñibi kéro bis bi yomoko jité bam yeggé imam woko nako jakk jango gëlal kon lolu leneen la damaay wax né lu nit dof lo gatta xel bo ñu wëkë janko xol ko xolal ko da nga xamné mbiram yalla dëgg nga fi mag ñu fi nekkon nelawu ñu dañ do liggéel yalla seen siari bi nak atam bi fi ñëk ñoo mu gis xalé yu bari lool tok tabarakallah yalla yalla xeb dool ñepp di jang alquran la né siari bi doxna té kanam la jëm ndax la mag ñe nekkon sa ngeen nekk téggul leen seen tank djel ay tol gor ko diko bay djel ay gune diko jangal ken fayul len yalwanu huy ndax nek ci keur gi de liggey li ngeen xam ngeen len ko jox bu newete ngeen lebi jox gune talibi ñu lek bu newet wacce ngeen fay ngeen seug ci yalla setan len man tane te lolo ak efi mag nekkon dama wax ne cioli bari na way lu cioli bari siari dañu dole ko lippi mag ñi nekkon da delu ndax mag ñi ñet rek lañ fi nekkon jang yalwan liggey kep la fi mag ñi nekkon ñe doon jang di yalwan te liggey nak ño samp diine ji te li fi nek ñoko fi def lu cioli bari bari nak keneen du ko fi ndax yalla gëreem ne leen ñi yalla gëreem ne kepp ko bëgg ngeureemal yalla bu la tiyé sétu ko yalla gëreem nga xamna mom da nga xam ci ngeureemal la blan ko xam ku ngeen fi wax be alaaji katim ku ma ndoton gor gu alaaji omar ndaw nit yalla ko xamne leeram nga ku ca naan mandi nga ta leer ga xajut te du jeex ar bo le naane ba mandi leer ga dole ko dama wax na daru salam de ku fa galu du tir ya ko fa yobbo alaaji mondo mom wax mu ta wax tal la yor dara raxu ci mew ci kaw mew la rek andi mo ad bu ane mewam nak so dak ci mewon nak xam yo la nawi xonk ak nawi ñuul ak nawi wex mew la rek kat alaaji mondo lo la fa nek so wexe mba nga ñuul mba nga xonk ak no mané mel bo dikke ci lel alaaji mondo gi dañ lay yem ba dang ci naan ba mandi te bo gesto gi saler gi muy gën do yok koku gor yalla deug la kan du ko werante ki werante gor gi ndaw ra dang ko xamut ba ko nit ñi naan du nit mëna aké nit ndaw la dafa bëgg délo ci nit ñi ñu délu ci xamni nit ni la mëna nek waye xamni la bokku da gaay kon bo ñëw ba fi ñu fekk fi lolu dañ leen ko santé dañ leen ko gërëmé seen siari bi mu ci gëna contant la moy siari dëgg ngeen yor xam nga siari ak conférence ak gamu du ben toujours moko sénégal dañu bëgg ñett taxam ñu ko siari ak gamu ak conférence gamu yoonte bi ko mom so yeen ñi be ñoo nga gamu ba bëss ci tuddo yoonte bi yak nga sa ñam nax nga ñinga woon ho oté conférence joxé tém ku nekk nga jox ko cadre mu wax ba tém ba yak mo tu ñoo wax tém conférence ba yakuna waye bo hoté siari ba nit ñi ñew ki mom siari bu tuddu lako xamuñ ci lén lu mu doon dé waxtaanu le siari waxtaanu sa mbokk ga ñinga xor nax nga la yak nga sa ñam siari dañu waxtaané ki mom siari bi tay lool ñen dé maam dara man ngeen ñu xamal bokku lu ci nit yalla ya xamna dañ doon bay do dundé da taxaw sondel guddii di taxal sondel de nafel ba fajar joni dem sa jakka ja lampe torse bu wax sax do len taxone wa lepp li ma sam dun len ko talibi ci keur gi ak mbokki ngeen wax ne lum xam yegati nako jox ci nit ñi ñew doole da len dimbalate yalla tax ta bëggul ko ko xam ko il faut que yalla fay ko di da nga fa nga jëf dana neen du neen mo tax siari ñim nak dinañ wa bokkot be ko way da yok rek kenn mënu ci dara mag ñi dañ doon dajul nit ñi da liggey da jox nit ñi te yalla tax légi na da ngay jang ay téré dik na na dajal nit ñi protagé len comme li gos gi ci mi wax nax len ci xalaat xalaat ba jël len yobul len fo len jëmé su nga xandi dañ dëpp ko xoo mu ñoo xam jëmé lu ko fenn fu mu jëm day dëpp rek damaay wax ni diiné ji
lu ci nit mëna wax ña doon tuubal ci doy nek bi du toj den xalé yi da ci dundol alquran nga nek ba nek ma xamula dara ñu ñoo kep sa beut ba nga yek yalla koko samaaj bo dikke na andi ay tiyede ay masala door la ko ba nga depp do depp masala fu mem man diam bi manu nek nit ñi fokk ñu xam ñoy kan ciowli bari wa li ciowli bari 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 nak ci kaddu cheikh abdourahmane lay la wax nañ xam na li fi nekkon dara do wa ñew ko li fi mag ñi nekkoy mo deug ku ci tek sa tank foko tek mu ratax gor gi wax na ko legi neena yoon yi def nañ bop yi def nañ ci yoon ku ci lo fojum parax ndako ba daanu rek lu comprendre re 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 bo dem ndox ma tank do fa soxna mo sedd ndax xaliss la ñoy rek beu bëgg jël xali duggal nañ sa man ta soti li fi mag ñi nekkon nañ ko japp gën koy japp jël guni yobale ci daar yi ñu jang alquran ñi la wani di yal wani ñi liggey di liggey yi serigne ci nek tok di jangale buñ xeb lolé way ku so doom dem tondi ñaar yoon nga daara yi di jangatu luñ fa nek ñu dem tol di kerek barke yalla da koy jaay hable hut ko mayahut ko saraqut ko da koy jaay ku ko bëgg lan koy ñak bo ñaku ñukhu la kën dula ñakal kën dula ñukhil bo doxé ma fu nek ya fay taxaw da jamutu way kën dula yërem ma mo fi gis mu am juroom ñaar fukki hat am njabot njabot ga jige xuñ ko defaluñ ko dar ñey jambal bal tawal njabot ga cetal ba xam mo fuñ jaaro nak magna mako wax de guna go fi gis muy tedd amugo 50 ans commencé la tedd nak an nga fofal nga sonni hon demb mo do tedd ci lal nga tan yu tassi da fajru dem tol du lek xanya bayam du lek bayam mag ñu fañ da xey ñak fañ da ñakar yar xey ñakan dekk dem ta tole man ci bo dikke jang bu bëgga de da mo alquran ñu ne alquran du dund ci ye app alquran ci yah lay dundu legi nak kenn bëggu tu sodom lap wa fa lañu jëlé barke abdourahman walay la ci fi ñu jëlé barke gor ki alañu mandol lam dañ jam ndax xam ngeen ko ci dañu mandol lam dañ jam fek nga xam ngeen ko wa lutax nak lola nak lam jele jamal ak daara ya ak may ko ko yalla bo ak liko yaayum liggeelon motax ku nan ci mom mandi mo ngi ñak dama wax ne siyaal daru salam ngay ñew ko dajje mu sol mu mo xoyof welbeteku dem sa jakka ja te lam sol mo no ko xol xamal na ndaw la sant ko ko moy serigne ma fa ñew gis ko li lima wax mom lambatuma dama ko gis lol nak ci la nampatal ñam baal ma ci kaddu gi mu ngi bëgg dugg waye nak comme que kaddu ci abdourahmane la il faut ma jotti lol abdourahmane ni ku bax la waye ken jank abdourahmane neena mbolam kaddu gu rafet gi ñong ko waxal jox ko yeno ko mom yeno ko def yeno ko mom xam nga nit du mayalum amul bu fekkone nga am lo xana ra baxu ci lo ngeen ko hebe mu ñibi waye li bax mom ñen am motax bu ñewé bu nek ñebe ko mu ñibi mom bu ñew fi day tit waye bu ñew day sawar waye bu ñibi day tit ndax lim fi fekk ak ni ngeen ko yebbe ak na wara takkaté tubuyam liggéey benen liggéey bo xal dañu dog bi motax bi ñibi datit naw ngeen ko waye ñu mo leena roy kon nañu jappanté ci diina ji nañu bayyi xel maqni cheikh abdourahmane yalla yalla fay leen mo leen turu na abdourahmane nga ñoo commencé li wax nga na bëng nga tante wa xamna 30 mai lay def té da fi yalla dana ko hoppi ndax liggéey nit yalla delo gannaaw di ñu amna digg bi ñaan ñu dañu fénd ak yëndi légui mu ngay yokku dé té kanam la jëmi dem nak ndax liggéey yalla du delo gannaaw kanam la jëm abdourahmane limu def salatu fatih limu def ci l'ikhlas limu jang ci kamel ngir bala siari be ñoo yalla doli sutura kel xamu ni waxuma la yëm té nak bis bu fonké ngeen ko ay fonko nako dé fonko nako lol té ka ciar nak lepp lu xati auto bu duguna ci auto bi ñoo té lola kenn ni ci bari seen dem demu ci ñom ñoko jël andiko ñe joggé dakar ñe be ko dakar ñoo jaafu dool dikati kon ba deug yalla ñu ngi sant ñu ngi gërëm wa seen siari bi na fexlé bu mu soppé ko dalen waxtane borom siari bi dalen waxta ci mbokk xamna xamne mbokk gi la bëgg xam moko fa taxa ñew xamna ko xamne li goor ga daj ba tax yalla fa yeeku li bëgg nañ koy xam kon nañ da waxtane borom siari bu gam gu ñewé ngey waxtan yunus sallallahu alayhi wasallam borom siari bi ne kemu ñu ko waxtu tuddo yunus bi ndax yunus bi la liggéel ba xam luñ ci xam te goor yalla fi yalla ñep yonenti bi len liggeyal ba am liñ am kon yan yalla doli sutura siar bi anen ko yagga siaré ci barke alquran jigeen ñi ñu len di ndokel an mu jot bu ñewé lepp yalla bu nexé yalla bu béré yalla bu safé yalla kon yalla len yalla fay to doli sen sutura imam yalla len fi yalla yagal siaré bi yalla sax yalla yok ci sayro batin man na len rek la bëgg ngeen ñaan abdourahman qam imam wal usman ku ci joxan digal lillahi wa rasul ma nga sakku ci mbolam duma am soxla nañ mako ñaanal lima bëgg moy yalla def ma deug deug talib cheikh mohammed tian serif wa salaamu alaykum wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin al qa'il fil muhkam at-tansil
ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahsunun wa nusalli wa nusallimu ala man qala ad-du'a'u muqlihabat wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin illa yawmil ba's wa ba'du nu'ayyikum ikhwatul kiram tahiyyatan min handillahi mubarakatan tayyiba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki julidi ganna bañ yi sante allah subhanahu wa ta'ala julli ci sang sang yi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni neyoti len neyo bobu len te di mom rek kat di neyo yam ci juromi bat lambo yam lambo di jam yalla ki yermandem ak barkem jum mom yegati ko tek ko ci loxoy rasulullah neyo bob lañ len neyo siara len di neyo kep ko teew ci hadra bi di ci jital kalifa yi xamna ne tuddu nañ sen turu ñam ñep kon suñu ñewé jaar ci neyo bi rek xamna ne da fay doy ndax ñi daw luma qawatital moy cheikh abdourahman daf mënon 10 minutes muneko bom mom fekke remplaçant la kuñ ci jox ci deuxième mi-temps war nga mëna fexé def dara waye sa waji daf ko wañi na ma 5 minutes lool moma ci jaaxal hein kon baal ma teunku ko alhamdullilah tay ñu ngi fi ci kër janko dajé fi dajé hab jamm dajé fi dajé siaranté dajé fi dajé ñaanal ay kalifa loolu len amna solo soko defé ñi ñaanal suñu imam cheikh abdourahman touré yenn yalla nangu ñaan ta fulko a xamna ne beggon nañ waxtu ti ci diri jeuf ñaan sans bu ci nek ndax jamono bi amna ñu daw ño xamne dañuy bëgg tii lolu len fexé ba naxtaan nit ñi ci ay kaddu yuru deug wal len na len nit ki kat ci lamani bopam ci ciri bopam rek ka ka meuna jeriñ mané lolu len du deug ta suma na du deug fuma taxaw ñeme wax na du deug tek ko ci alquran ak hadith yi wër ba fo ñeme ñu top ko am man ak yow doyut jambi rek lamagnam ak ciirem jeriñ ko dene ko jeriñ lamagni jambur ci dole jambur ci dundam ak bu ci baye ko ta suñu mam abdourahman mam lañuy defal ñaan tay jang nañ ay kamil lilimu jang nañ ay qul huwallahu ahad a sar bom nak fekkone 10 minutes wañuñ ko fofu la bëggone ñew tassi nak tuuti xamne gatt na way dafa guddu jégé na way dafa sëri tuuti na way dafa bari muy qul huwallahu ahad ñi ñaanal kalifa go xamne bo deglo mak ñi wax la nga xam xamne ki lum lay wax deug la da nga xamne waliyullahi
mom mo dem njabotam diko fatale ko diko ñaanal ko xamne dundam yep mu ko defon ti jang ak jangale dem bay ñew dundé di yar koku len lolou len moy waliyullah yi gaay bu ne waliyullah yi xamna dafa am ño xamne dañuy fogné mo xamné moy ko xamné dal mom ah du fanan sax ci ko du fanan ci touf ken xamul rek fu moy ne way ala inna awliya allah la khawfun alayhim wa la hum yahsunun waliyullah la yalla joxagne ne ñam duñu xam ñakare fi duñu am titangi fala ta ku melo melo yi ñi wax cheikh abdourahman ko waliyu nga natali lañ bataay ne ku lan dimbalé julit la ci lu melni ki lam ko gété touti ci warsagam chopati ci jam jox ta ken du ko yek da naka def waxtu wa xamne du waxtu mana siwe mbir mu tek ko ci loxoy ño xamne seen lamagne dis genn secret di ko siwal kon kok nit ku bax la ah so ko defé nak ñukoy ñaanal yunus ibn ali salatu wassalam mo ko ne ah julit ñi seen gannaay moy ñaan waxon na ni ad-du'a silaul mu'min ñaan moy ngandayel julit li nak ku melni mustafa buñu ko waxe buñu ko ken bayilo delu wax ne ad-du'a muqul ibada mune jaamu yalla fekkone dafa am yuur han kay yuur ga moy ñaan kon ñaan amna solo ku fi baye ko suñ ko ñaanale ta muy ko xamanteni ku bëggoon alquran la jang ko xam ko diko jangale suñ ko ñaanale jaare ko ci téré bi bakara ba mina jinet wa nasi suñ ko ko ñaanale yalla jotale ko ko buñ ci tege ay qulwa yalla jotale ko ko ndax lool kat moy lo am ta moy deug soko defé ku bëggoon rasulullah la mag ñi netali nañ ko ta cheikh sa day man daw mu wax ne muhabbatul muhtari khair qalqi hamadu kullu amalin wasiq mune bëgg muhtar xamna mo gën ci mbinde fi lool moy keno ken bepp jëf jëf yëpp bëgg mustafa mo leen di taw lo mëna jëf ta bëggulo domi abdullah jek amina do xam lu ko tiyé day wacc kon kenu bi moy bëgg rasulullah lo mëna wax ñu ne ki dafa deggu te bëgg rasulullah deggum nga do xam lu ko tiyé bëgg rasulullah moy tiyé degg yi hamadu kullu amalin wasiq te mom sax lañu wax ma batay goor gi ne bëgg mustafa dafa war xam nga ay mané wax na lé wa wajibun ta'atun hadi muhabbatuhu kasattiba ala siyati min al umami wa wajibun ta'at hadi muhabbatuhu wa wajibun aji warla ta'atul hadi topu aji ginde ji te moy muhtar moy rasulullah wa wajibun hit muhabbatu muhtar wa wajibun tahatul hadi muhabbatuhu muhabbatuhu hadif gi bo wajibun da foron lañu wat mu nek ci wey alama ndo wane wajibatun fardan ala al ahyani bak rasulullah fardu ayni la wa subdatul islami wal imani tamam ko ko bagon la kon jeufam ak tiofelam amone ken ko xatey suñu mam uliyeka lam def lenen nit de ko defal mu jeriñ ko dañey jema laqatu ci ben aya ta laqatu go xamne dañey dese deg alquran
wala bok ay baba fof rek lañu laq an laysa lil insani ila ma sa amna kuma ko wax dañ koy joxagn baram ci xam xam manako wa an laysa lil insani ila ma sa manuma firel sen sise manako ba ma fir yow mu jang dama beggon nga ali yarat ne am lam yim nabba bima fi suhuf musa bagn haksi wa an laysa lil insani ila ma sa so nga defey mo firi way fogg naane bonu mon firel baqara ali bil misalika ba min al jinati wan nasi mo firi way teb rek na mo firel wa an laysa lil insani ila ma sa manala dalel ma am lam yim nabba ma firi ba wa an laysa lil insani ila ma sa nga xamne wala bol shaqat rasulullah mo dalé baat bu wax ma tek baat bu wax ma firi baat bu wax ma firi bama aksi manako lilum wa am lam yanaba yalla mo ne kana duma len solo duma len solo duma len xamal bima fi suhufi musa deng lu wax lu nek kana duma len xamal la nek won ci tire yonent yalla musa wa ibrahim allasi wafa munako deng de yalla mun kana duma len xamal la newon munako ake munako lol lañuy wax la fa nekkon moy wa an laysa lil insani ila musa wa domi abdullah je amina ji mama xetam bokkuñ ci ndax mom mo wax ne nit ki bu baye ko wolé mi jëfam danañ dag dara ñet munako lol du hadith mun akay muna fokk ci rek mo na ñu mëna xam hadith comparé ko al qur'an yene tay aya dafa ñew hadith firiko pour mu leer man koy deg wala bok hadith ñew aya firiko ñu comparé ko wala hadith bo ñew fali lo soko xamut do deg lu ñu lako mëna xamal danañ la nax genné la su yow mu nga xamantene lo nga ne moy yoon wala yobbu tek la su yoon wa xamne dula jëme fenn yeenu bari nañ gaay bayi nañ da bari yoon bay def yoon ci bop boko topé daanu rek si gannaaw nga jëm tara tax rek so ko defé kon fofu lañ bëggona dem way guddina ta parole bari qul wallahu ahad lañ bëggona jaar seigne ousmane way alhamdullilah ndax rasulullah dafa am lum ci doon wax bu waxé rek sa bay ko xol deñum mu ngi door ronga ñami mu ngi tok mustafa na len ndax da ngeen yemu ñu nak ah ka ya rasulullah mu dooral len benen bo xamne mo gëna yemi ñam ñep di lox fofu la bëggono ñew waye guddina guddi jamm wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mboro mi imam ne ñi sant yalla ñin ñepp wa alhamdulillahi rabbil alamin ñin ñepp it ñu jullu ci yaronte bi sallallahu alaihi wasallam moy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim ñe ñu ngi nuyu ñoom l'islam bi yépp nak té di len ziyara yit nak bu baakha baakha baax té di len balu aq té di len bal aq né kaddu kaddu seeni kilifa la cheikh mahmoudul amin ayyadu wala wa hafizu yam yalla degeural ko tawattu ko yaara bi muy mahmoudul amin touré ndax mom dé su fi yagge yegg len né dé ñun suñu njëriñ la yegg len ni su fi yagge suñu yokkata la ñi waxit nak ci kaddu moy khalifa baradi kanem mahmoudul amin mom mahmoudul amin al khalifa mo xamal len né ki ñi waxtane kaddu dam ñu dimbalé lool ñun ñun wa kër jank yépp né li tax imam wax wax joj bayam di imam abdurrahman touré bayam baladi kadim touré mam abdurrahman moy way juroom mam abdurrahman moko yar mam abdurrahman it moko defer waye cheikh mahmoudou lamine mi nga xamne moy khalifa baladi katim moko defer bis bi ni taxawé buy am gannaaw bu yalla wéé ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam mu nga bo ci lamuñu khalifa mahmoudou lamine mi
ñaan jëlon mon la boy juroom bi jëlon yebbu ko ci daara ya mokal alquran bëgg mu man alquran lool ta mokal ko ñu tejj ko teyel la yalla def nako ñu tejj ko ci daara ya ngir mokal alquran ngir rek mu fexé mëna mokal alquran ngir mu andi alquran kër jàngu ngir rek mu mangi alquran indi ko fi ci kër jàngu fekk na nekkon na fi de fekk nak alquran nak nekkon na fi waye bimu ko wol ci daara yi andi ko fi waye mom lamine bimu baye ko ci daara yi indi fi alquran alquran dama gëna yok kër jàngu ci la alquran nak gëna yok ko kër jàngu ndax bokku ci ñet ñi ñëk mokal alquran ci dëkk bi mbolem ku nekk ci dëkk bi da moromam mo la ñëk mokal alquran mom mamadou lamine alqalif tay mo fi andi it roy alquran bu bari bobu ci jang bi dekk bi la xamu li moy jang alquran ba dekk bi dem na ba xamu lenen la moy jang alquran bëgg na ñun jëbot yi dafa bëgg nak imam mu ne ñun jëbot gi am jëbot ko am jëbot jaarale ko mohammed amin jaar nga jaarale ko fiñ jaarale khalifa mamadou lamine bam man alquran wala ñu mbokkat bay mbolem ñu mbokkat bay ñepp ko roy ñepp ko roy ma ko ñu ci ci ben way bu ñu tuddé ma war ko ñu fi ci ci sa kay mor way wax né day faral di wax né sunu yaay ke mu ko fay ni jaayam baladi karim ke mu ko fay doom yo xamné ñepp man nañ iliman ñepp man nañ iliman ñepp xam nañ alquran ñepp xam nañ alquran ñepp talibé lañ ñepp talibé lañ lolé yombut te yalla defal nako baladi karim lolé yépp nak mu ko jëlé won ci mbam abdourahman touré kon bis bi Imam Bashir ne bis bi lamagn wumbo bam am yaakar nañ barkena kon mom mom khalifa ñing ko ñaanal yalla fanam guddu lol ndax bu fanam guddé rek lepp ndariñ la ñeel ñu ya rabbi mom Muhammadul Amin al-Qalib bëggut sax ku wax wax ci ci mom lim bëgg dal mom moy jaamu yalla ligel yalla ligel rasulullah ci mbax ak bayam gogu ci mbax ak way jurum di baladi kadim ci la jël ciatam mi ci la jël ciatam mi bay isinu di baye usinu touré dalal ko basin mi mara dalal ko basin mi mara jël ko baladi kadim mu ngok nako baladi kadim mu ngok su baxé yow la baxal alhamdulillah mi sante yalla alhamdulillah ci baye senu yaakar na ne kenn rusu mom rusu ci mom kon yeen domi kon yeen jabot gi yeen set gi yeen ganni yeen dekki imam ne nañ bokkar yarat jabot gi xamal len ci rab yalla bi ñi fexal teggu ci siratal mustaqim lool la muy wax mam abdourahman mi mo hutu sunu mam tiorno sunu mam ahmad sunu mam tiorno mo hutu mahammad lol la jaar momit lol le ci yon bob la jaar mom abdourahman yep ak njabotam gi yep talibé lañ cheikh mustapha mi tok den ak sen rak yep ay rakam yep comme mustapha lañ mel mo tok ni mu yon wangok nak xal nañ nañ ci jëm awol ci njabot gi ñin ñep buñ ci awé rek kanam mëna rafet gannaawit dana rafet yen domi hit ngeen fexé mel nonu né ñun dé mbolem ko xamné rak nga ci khalifa mamadou lamine yang koy royé sin jang mim jang motax ba jang momu jangale na ci sax ba am ci ay talib yo xamné ñoko raw fuf waye nak ko am ndam na ci alquran ndax sayyidna usman mi rakam mo ngi ni tok moko jangal yesu ken ci yesu ken ci xam xam ba ci jangama ci yar ba ci tejin ja bëgg la ba te fonk muhammad lamine ak ay rakam yeb kon nañ gor gor lu wat teggu ci yoon wi teggu wat ci yoon bi nañ gattal kaddu so gisoon ci gannaaw mo nañ fi gattal kaddu ko tierno fole ñi wax kër tiorno dafa xawa xati lool dafa sori waye ñom bëgguñu gattal kaddu yi bëgguñ sax ñu gattal kaddu yi waye waya kan dafa am aq
gandé dafa mak yenenbi bi neena te yenenbi bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne gem nga yalla gem rasulullah nga teral say gan nak teral say gan nak moy lepp lo xamne triangle nang ko ko jox comme niko baye ci na waxe won ci suba waye bëgg sa gan nak fonk ko roy yenenbi sallallahu alaihi wasallam lepp lo xamne dana ko nopal rek lolo ngay faxe jëm ci mo taxone mo waxone ni nañ gattal sant nañ mbolam bu baax gërem nañ bu baax liñ fi wax ci biñ tambali legi lepp njëriñ la lepp barké la lepp warsak la kon mi nga xamné baye jëne mi nga xamné wutu mam daraman mo fi wutu way gërem di mam abdourahman kenn ko ko feñal te bëggul mom sax kenn ko ko feñal lim xam te lim xam lim doon ak lim doon lumay reey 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 lumay reey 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 day wax na dal mom daf na rek ab talibe rek la dara du dara waye fekk nak waye fekk ne ñom de xam nañ moy kan mom bo waxe na tuddi ne man dof la xam ñaan su waxe ci waxit nak ne man dof la ñu xamne am na ño xamne dof touré dof touré dañuy tuddi rek dof touré dof touré waye ci saanu lolu lolu mom du neex xam nak mom waye nak waye dal dof de nekkul dof de waye dafa am luko yalla def dafa am luko yalla def luko yalla nandal am luko yalla nandal bu waxe motax su waxe rek dof bi nu waxe na man dof bi fekk demé wu non de waye lim yame lim xame ñu ñaan yalla fan guddu rek ñu ñaan yalla rek fanam guddu kaddum rafetna lool mom baye cheikh bis bi day soñi ñepp mom bis bi taxaw pour rek bis bi taxaw talib bi nga xamne nak talib bi nga xamne mo ci mak ci talibe yi ci baye alhaji modou de sunu baye alhaji modou bi ci ci sa kay mor bako waxe bis bi bim ko waxe bis bi kerek bam tegalu tero mo ne kerek ba weru tero luma xam ba xamal weru tuwab luma xamadi xamadi weru tuwab weru tuwab wi di mom weru tuwab wi xamnako xamnako ki nga xamne moy serigne pap diallo mo ngi ni tok mom la dikel fi le mom la dikel fi tewal ko fi ki nak serigne jim ki nak di alaaji jim sise mom ziar bi mom ziar bi baye moy magu talibe ndax baye mom la ñun tuddu legi moy magu talibe bayam momam dekk bi lepp luñuy def tagul bayam buñ tagul bayam duñ ko def ñun duñ ko def ñun bayam moy suñu bay ndax bayam moy suñu bay ba fañ demon dejj dama demon ben dejj sanjal fala ci sanjal motam mu xaw yi xe ñew way sax batay mu fi abdourahman male ndax abdourahman male kum fi wutu doyna wallahi doyna ak ibrahima sise ciono ak ibrahima sise sen ciono taxaway ci bisbi taxawayam seen taxaway ci bisbi ñepp xam nañ ko ñepp xam nañ ko way seen jim way alaaji jim sise bisbangok shayra kan fi nak hutu la fi taxaway bu rafet taxaway bu rafet jef ju rafet jef ju rafet yo xamne seen wayju sant na seen wayju sant na ci sant nañ ci ñamit sant nañ ci gëram nañ ci ñu bëgg tej kaddu gi rek ndax waxtu mi jott suna ñu jang xan mu gi gattal rek ca gattal rek ñaan yalla fekke diwen fekke diwen fekke wala diwen barke bi nante bi sallallahu alaihi wasallam kon ñu tewli ñun ñepp اللهم صل وسلم ما قرنا وما قلنا ولا يريدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولأرواح أنبائه وأمهاته وأزواجه وسيدي وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين ولأرواح أنبائنا وأمهاتنا ومضايقنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات ولأرواح جميع من عبد الرحمن توري ولأرواح أنبائه وأمهاته وجدي ومضايقه ولجميع المسلمين والمسلمات ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين والمرسلين
di hak bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim di jalalat di jamal di kamil di hajat di mansilat di malakut di jabarut di karamat di sana wa ba'd di fiyah wa di sirri wa di sultani wa di barakat wa bi ya allah qadri wa ala qadri wa bi qadri wa yassir li amri wa yusir li ghadri wa sunni qadri wa ta'ala ya rahimin ya man huwa qawl qul ya insa da min sin qaf alif lam mim ra tasin qaf nun allah al qayyum alil azim as'aluka ya rabb al jalal al aybat wa bi azatil quwwat wa bi kibri al azimat wa bi jamal al qudrat ya allah ya rahman ya rahim anta jalani min ibadi al zalimin alladhina la qawfa alayhim wa la yahzanun ya mujib sa'ilin ya mujib sa'ilin ya mujib sa'ilin as'aluka bi dawamil baqai wal qiyamin wa husnul baqai bi asrar wal ghafirin an tudkhilhum jannatan na'im an tudkhilhum jannatan na'im an tudkhilhum jannatan na'im an tudkhilhum jannatan na'im wa asrqa nazal wal ghafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya qallama sallallahu ala sayyidina muhammad al fatima wa tawaqqati wa sabaqa ma adra qabla qawlahu ila sadiqil mustaqim wa ala ali aqdiri wa miqdari azim inna allaha wa malaikatahu يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين قال من السالمين يا رسول الله امين امين جل جلاله بارك الله فيك